li ci yéene kay. Nafiou Abdoulaye Bob. Mexemen El Hadji Mouhamadou Biteye. mbaa yaa ngi ci jàmm. ñu ngi ci jàmm baax a baax. tabaar fakal sa morom baax na de. kenn demul nga des nag. ayca mu mel ni nag yegg si nañ ci li gën a fës ci bopp yéen kaay yi ñu xëyandoo tey ji dañu koy tàmbale ak li nga xam ne moom moo di Walfadjri quotidien. Walf quotidien mu ngi ñuy dégtal secteur BTP di tabax bokk na ci kuréelu syndicat gi boot ñi yëngu ci wàllu tabax ci jamono ji jaaxle nañu lool ndax bor bi leen nguur gi ameel mu toll ci ñetti téeméeri milliards bu ñu sukkandikoo ci kuréelu syndicat googe Jaraaf Alassane Ndaw xam le ne nguur gi bu jógul saafara seeni jafe-jafe ci tëj ràpp lañ jëm ñàkkum xëy mun na ci tabbi bokk na ci chantier yu mag a mag yi nga xamante moom lañ doon séntu nguur gi def ko faf sax jox ko ñi nga xamante ne ñooy waa tugal maanaam français yeeg chinois yi moom la jox TER beeg BRT beeg yeneen ak yeneen loolee nag nasaxal ñi nga xamante ne entreprise la ñu fii ci réewum Sénégal mu ngi ci yéene kaabi di Walf quotidien. ñu ñëw ci Le Soleil di suñu yantub réew. mangoogu Le Soleil mu ngi ñu dégtal njëgu dundu geek la ci jot a wàññeeku mburu mi daanaka fanweeri dërëm fa lañ ko natt ci njëg mu bees bi waaye nag boulanger yi jot nañoo ñaxtu rawatina meññee yi xam le ne xel xalaatul duñ ko jëfee ndax saaku farine beek lañ ca jot a wàññi du ngeneel ci ñoom tax na nag gouvernement bi daanaka jot na ci addu démb dànkaafu ñi nga xamante ne mooy meññee yooyu le nañu dakkal la ñuy jéem a xëppaate askan wi maanaam la ñuy jéem a xëpp fexe daal ba jubluwaat ci usines yi defar farine bi nañ ko daan defaree te tënku ci njëg yi nga xamante ne moom la nguur gi tëral buñ ko deful nguur gi dina jël matuwaay ci war ndax duñu xool mukk wala boog di seetaan ba ñu bëgg a noot askan wi bu ñu sukkandikoo ci jor gi ñu dénk wàllub njënd ak njaay. ñu ñëw ci L'As yéene kaay. L'As mu ngi ñu dégtal lu aju ci wàllub nguur geek dànkaafu ga mu jot dànkaafu meññee yi nañu delluwaat ci seen usines yooyu lay jublu ci defaru mburu mi duñu seetaan ñuy gàllankoor li nga xamante ne mooy njëg yu bees yi matuwaay ca war dañ ko ca jël bu ñu sukkandikoo ci nguur gi ci janoom ak taskatu xibaar yi ni ki démb. waaye tey ñoo waxtaan rek ba jubóo bañ a def ni Jimbori. mais ni Jimbori da dafa falu yees. la ca des moom xam nga ko Le Mandat yéene kaay. Le Mandat fa la desandi pale bak dogal ga ñu jël ci njëg yi jor ngi ñu denk wàllu commerce jàpp ne jëmmal nañ ko démb te duñ ci deltu ginnaaw duñ ci yox-yoxi lim bu takku ci ay ndaw volontaire nañu dugg ci marché yi xool njëg yooyu le naka la demee am ñu ko tàmbalee jëfe ci marché bi mu ngi ci yéene kaa bi di Le Mandat. yor bi. état fëgg na ci taabal ji daal di dànkaafu meññee yi xam le ne nañu delluwaat ci seen liggéey te bàyyi xëpp yeeg nappaate ji nañu xam ne nguur gi du leen seetaan ñu bëgg a def lu leen neex ngir salfaañe liggéeyu nguur gi matuwaay yi ci war dañ ko ca jël bu ñu sukkandikoo ci Serigne Gueye Diop jor gi ñu dénk wàllub njënd ak njaay. Le Quotidien yéene kaay. Le Quotidien ne déggoo amagul ba léegi ci diggante nguur geek meññee yi yéene cabinet gouvernement bi jël na li nga xamante ne mooy meññee yi xamal leen ne nañ delluwaat ca liggéey ba te bañ a dakkal seen liggéey bokk na ci tamit lu aju ci njëg yeeg bay di añ wax na ci xamle ne ñu ngi sàkku ci nguur gi ñu fexe ba itamit gën a taxawu jaaykat yi yéene cabinet di Le Quotidien moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk. Source ne lépp ci mburu mi waral coow li ci jamono ji ba tax na neexootuñu diggante nguur geek meññee yi mu ngi ci yéene kaay bi di Source. Tribune yéene kaay. Tribune El Hadji Mouhamadou Biteye ñetti weer gannaaw bu ñu faloo ci boppu réew mi yéene kaay bi ne nguurug Bassirou Diomaye Faye lebagum nañu lu ëpp wala boog lu toll ci junni milliards yu toftal téeméer ak juróom fukk yéene kaay bi moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk njëg yi ci marché bi ba léegi daal daanaka am na ci ñoo xamante ne ay jaaykat lañu. xel xalaatul ñu jëfee njëg yi nguur gi teral ci jamono ji ngir fexe ba wàññi njëgu dundu gi. L'évidence yéene kaay. L'évidence ma nga ca mbéy meek gerte gañu ne daanaka fu ñu ko doon séntu ci baax daanaka loolee la ñu gisul bu ñu sukkandikoo ci kuréel gi nga xamante mooy aar suñu moomeel Bassirou Ba jiite ko daal dina weddi ministre jawr ngi ñu dénk wàllu mbéy mi ci gerte gamu ne baax na te mu joxe ko loolee nag dara amu ca mu ngi ci yéene kaay bi nga xamante ne mooy l'évidence ci xëtam bu njëkk. Critique yéene kaay. Critique ñu ngi koy séntu ci assemblée nationale moom Ousmane Sonko mi ñu ne ci jamono ji bokk na ci assemblée nationale ndax dañ koy tasar balaa mu fay demam déet yéene cabinet ban pexe la nguur gi war a lal ci jamono ji ngir fexe ba déclaration de politique générale am bu Ousmane Sonko mun koo def ci anam yu mucc ayib yéene cabinet di critique fa la xëy teg tànkam. 24 heures wutali France fa la newoon Bassirou Diomaye Faye njiitu réew mi jot
jot na saafonteeg wecco ak diisoog njiitu réewum France di Emmanuel Macron waaye nag Guy Marius Sagna samp na laaj bokk na ci doxalin ak jëmmal gàmmu ne nguurug Sénégal ak état bu bees gi ñu ne war naa fexe ba dakkal militaires yi fii ne ci Sénégal te fekk baax ca France nañ leen fi jëlee ca na mu gën a gaawee waratul am ban base militaire française gu fi nekk bu ñu sukkandikoo ci Guy Marius Sagna ne daañu def seen kéemtalaay kattan ba yooyu le takk deru tubaab dootuñ fi yeewooti doon na càkkuteefu Guy Marius Sagna. ñu ñëw ci réew mi quotidien. réew mi quotidien mbas meek Covid-19 nga xamante ne ay ujaaj jot nañ ko fee indaale ci aj Makka ren ji tax na nag waa kër docteur Bousso mu ngi dànkaafu askanu Sénégal ñu def ci ndànk bañ fee créer crise maanaam jafe-jafe gu tolluwul noonu ñu bugg ko yenu nañ ci def ndànk bu ñu sukkandikoo ci docteur Bousso. ñu ñëw ci bés bi le jour. man ngoog ay jamono ngi ni at yàlla ñu weesu jotoon nga jëfandikoo masque El Hadji Mouhamadou bi tey ngir fàggu ci mbas mi masque yooyu nag am na ñu koy jaay ba tey waaye nag am nañu ko fulaalul askan wi daanaka dañoo faf sax du mooyu yooyu les masques ci jamono jo xamante ne wax nañ ne mbas mi dugaat na ci Sénégal waaye nag mel na ni kenn faalewul yile xeetu masque ba tax na yi tamit nganale yi jafe-jafe mun na caa am ca na mu daan xumbeen yooye mun nañ ko moytu atum ren ji. Sud Quotidien njàng meek njàngale mi am nga CFE El Hadji Mouhamadou bi tey certificat googee nag ndongo yi fas yéene ci sëgg tey ci épreuve yi ngir itamit mun a am seen lijaasa bu njëkk bu leen mun a yóbbu ci njàng mu kawe mu ngi ci yéen kaay bi di Sud Quotidien. bu ñu ñëwee nag ci yéen kaay bi yëngu ci wàllu tàggat yaram muy stade ak Mbappé mi ñu sentu ci Euro 2024 yéen kaay bi moom la xëyee ci xëtam bu njëkk Walf Quotidien nag muy xëy lu doy waar El Hadji Mouhamadou bi tey dorog beek na mu fësee ci mim réew ña koy jëfandikoo ëpp nañu 4 junni ci ay doomi aadama yoo xamante ne ña nga ca lalu hôpital ci jamono ji ñu leen di faj ndax àndatuñoo ak seen xel seen sago wax noppi yéen a bi di Walf Quotidien dorog gaa ngi def musiba ak loraange ci mim réew di Sénégal. Abdoulaye cant ak ngërëm ñeel na la. xam naa ne bu digg xibaaru digg. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen institut international ICFA professeur Mouhamed Sakho ak équipe bu xarañ bi mu àndal leen dong moo leen tax a jóg fexe ba noo leen di jote ci njàngale alquran al karim njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci anam bu leer bu wóor bu sell bu mucc ay teg ci képp ku bëgg a jàng lecture arabe wala sax nit ñiy làkke kàllaamay arabe institut ICFA da koy jagleel askan wi li ma ci gën a neex na mooy fépp foo dem ci États-Unis ak ci àdduna bi mën nga bokk ci yooyu les cours lay daal amatul ci mag ak ci ndaw dem leen léegi inscrire ci icfaonline.com wala soo soxlawee ay information yu gën a yaatu mën ngeen leen jot ci 240 688 25 05 wala si 347 596 20 36 wala nga envoyé email jot réponse bu gaaw te woo si icfaonline@gmail.com ICFA daal yéex naa ñëw.